ñun nak li nga xamantene tay moñu fi dajalo té mu nakari lool moy suñu nekkine ak entreprise GCO nekkine bi nak dafa metti dafa yag moy GCO bam fi ñëwé 2005 ba tay ñu nekk fi ba 2022 ñu nekk ak mon diñu buntu katal guddii ak becc nekkine bi li ci gëna metti moy GCO def ñu jëlé fal nga xamantene ñun fofu lañu dékkon ñu amone kenn ku ne nga amone sa kër bop GCO tay toj kër gi joxula ben kër ñu ñew fi jamana bi nga xamantene ñom wa GCO ak état de sénégal ñu ngi tedd ci seen kër nelew nelew yu neex jamana gogo moy askan fote dem di terani ay dekk jamana joju moy askan wa fote dem nga net ala tay neek bu suba kenen ala neek jamana joju moy askan sénégal nga xamantene dañu jël seen tol wa fote ba tay joxuñ len ben tol joxuñ len ben tol doyuñ ci lolou ñu dem barrière suñu 15 hectares ñu né 15 hectares bobu def am ku len koy jaay ñun dañuy laaj bu fekke def am ku len jaay 15 hectares bobu daoud dié ak ousmane goudjay ak ibrahim diop ñi wak wak ji nañ ñe wol len kan mo len jaay 15 hectares bobu ak liñu wakanti won ak ñun ñu né buñ exploiter zircon bi ba paré ñun dañu dello suñu souf bi ñu mon continuer suñu liggéey nañ ñew dello ñu suñu souf ak tool yi nga xamantene dañ ñu ko wara jox té ñu jëlé ñu fal indi ñu fi té ci ko metti ci ko buntu katal tool yoy ba tay ñu ci daw gudd ak becc té ñu lacé té ñu waxon ko sous préfet maywan moy ibrahim ndaw waxon ko makan mbeng jamana bu mu nekké ki préfet taawon ñom ñep ñu waxan ko tay ñu takaw neen takaw tém ñe duñ jotal suñ tool yoy suñ kër yi nga xamantene dañ ka toj ñu toll juroom fukki net ak nangam ñu takaw ne duñ ñu jox kër té kenn ku ne nga ami sa jabar nga ami sa dom ami say père de famille amo fo leen duggal té fali nga xamantene fofu lañ nekkon dañ ko ñakkon guddii ak becc ak ba tabakko jamanu joji lañ takaw tay toj ko ñu duñ ko dello amana nak président Macky Sall moñu mën sétan wala état de sénégal moñu mën sétan lolu entreprise à travers jogé fali ci Allah ba ñew dal ci sa rew mu koy buntu katal sa askan guddii ak becc ak budé ñom ñoko mën sétan astu buñ ko sétané tuba bi sétan ko mais buñ ci jogon li pour GCO rek la koy yombana ñun nañu dello suñ kër yi ñu tojal nañu dello suñ tool yi ñu yoral buñ ñu montu jox tool suñ tool yi ñan nok yor jaman bi nga xamantene barki demb bañu démé daru kuddus def audiat public jaman joju la ibrahim diop wa ay journaliste ñew fi mune leen beñ bi amul ben mbey bo xamne mu ngi nek fofu té lool yeenul mana bu ngeen démé ci bëb bi ñun fofu lañuy ñak lujum bi ngeen gis ñukoy jaay ci marché bi té mu jaar touba jaar dakar fune fo dem fekk fa lujum di zone di ñaay bi la joggé dekk ganté kayar bandar fofu lañ té jaman bi nga xamantene fofu lañuy jëlé lujum bi ci la GCO takaw tém yak souf ci ba ñun dootuñ am fuñu bay guddi ak becc bu ko président mune sétan nak élek lu nasakal sénégal na xamné comme sénégal bok na ci lujum biñ fi jëlé fi dajalé tay nak du dara ludul ay tiaxan yo xamne dañ ko nemeku ay lu kenn xamul ci ñi nga xamanteni ñom lañu gegeno ñu leen di tuddé GCO di société bi nga xamne mo fi nek di genné ci sun souf ci comme mo xamanteni buñ la ko doon wax jéggena dayo té moment yi nga xamne lañ koy def askanu ñom gis nañ ni seen ñakare seen tiss ak seen nakar sa yu ñu xeyé day gënd yok bo gisé nak ñu ñew fi dajalé fi tay c'est parce que barki dembo ndjay fete daru khudos dañu fa wo askan wi ngir sentir go xamne dañ ko sentir ni ñom war nañu mëna yokku sen li nga xamne mom lañuy def ngir sen koom gëna sakan sen pos gëna deul sen ndaxare gëna wañeku ñun suñu ndaxare gëna yokku legi nak bañ ñu woyé fete daru khudos nga xamanteni ño wara wax ndax and nañ ci li ñuy def wala deet parce que lay tax ñu and ci ñom ñokoy def lañ koy defé moy respecter li nga xamné mom moy soxlay askan wi ta gis nañ ñu soxlay askan wi mom xeyñu ci gontu wuñ ci lañ cey def dafa neew torop par rapport ak li nga xamné mom lañu man ba taxna moment yi nga xamné lañu nek daru khudos ngir ñu war ño laaj ndax and nañ ci projet bi wala andu ñu ci ñom ci lañu rocc ko ndank wo fi ñi nga xamné ñoy journaliste yi fi ci dëkk bi ak fe nga xamné fofu lañ nek di wone ni ñom yamaylu ñu rek seeni activité ci gas li nga xamanteni mom moy zircon bi tamuy jarlu chere chere waye dañ ci bolé taxaw askan wi di fer seni rangoñ ma yaakar ni waru ñoo xaar askan wi di joy bañuy fer seni rangoñ sen vote war ta xong ta lolu gis nañ ni ay tiaxan mënu ko wessu ba taxna bi nga xamanteni lañ ko def askan wi ñoo lank
ndaxte lutax ñu lank moy ñi nga xamanteni ñom ñoo sekk mbir mi muy état bi nga xamanteni sous préfet moko représenté won ak askan wi nga xamanteni ñom lañuy gas seen souf yi nga xamni ci lañ doon liggéey ngir suturlewu ci ak ki nga xamanteni mo koy ñew diko gas ñom ñaar de téewon nañ muy état ak ki nga xamni muy askan waye nak ki nga xamanteni mo waral mbabor mi mom téewu fa légui lan mo tax téewu fa li tax téewu fa moy lima leen do wax wo fi presse bi wax fi lo xamanteni dara lu ci bari nekul deug lolo tax nak ñun suñu jotaay bi moy indi leen ndax ci wedd gis bokku ci ñom dañoo wax rek waye dugguñu ci askan yi ba gis li nga xamne mom lañuy dund te yaakaar na journaliste yi image yi nga xamne mom lañ fi jëlé dina ko woné ba mu lèr nañ wañ wo xamanteni dañ ci war na TikTok wañ wo xamanteni sax dafa tuuti won bu doon sax li war na am amna waye wañ woowu ñi nga xamanteni ñom nga nangu seen kër jox leen ay ko xamne da nga ran njabot gu lem nga ñew nangu seen kër te ñew bo xolé kër gi nga xamne fa lañ juggé lu mu gatt jurom ñaar bu jurom ñatti nek nekkal na fa yo xamne ñoko defal seen bop nga ñew tuxal leen bëgg leen paqueté comme ay sardine ci ay ñatti nek ay pokk ci pantré ba nit ñi bayyi fi nga xamne fofu lañ war ni toggé difa fanan difa jaay difa def seen boutique parce que boutique yi ñu yoron nangu nañ ko loolu xam ngeen ni jekul jaadul te mom ngeen gis bi ngeen ñew kon bu ko defé li tax ñi nga xamanteni mo tax ñu gantal amuk lolou nga xam dañ ko bëgg def muy yok sen am kom di continuer di ngacc suñu deret diko dundé ñun suñu rango di tont ko ni di tour lolou mo tax ñu ni anduñu ci la tax anduñu ci nak moy dafa am ay engagement parce que li ñu def yoon mo leen ko sante sénégal mo wax ni képp ko xamanteni dang fi ñew ngir indi lo xamni ci askanu la jëm muy projet bo xam dafa am dayo fokk di nga laaj askan yi ñi nga xamne da nga leen fekk ñuy dund ci seen jamm ak seen salam nga bëgg leen di jëlé fi nga leen di jëlé fan nga leen jëmé ndax fi nga leen di jëmé fa ngeen leen jëmé moko gën ñu ni dédét wa fort ñoy tont yeen fiñ leen jëlé ak fiñ leen indi lan mo ci gën fan juggé tont leen bu baax ma dégg kon loolu lèr na légui nak biñ koy def nga xamanteni dañu warana taba bam ni boy ñew duggal leen ci defuñu ko bo leen démé ci école ba fekk ngeen ay famille yo xamanteni dañ leena genn amuñu fuñu nek école ba fa nga xamanteni fa la jangale kat warana dekk fofu lañu dekk te lank nañu ba teud ci naaj woni duñ fa genn li fi ak joxuñu leen ki lool du deug du yoon biñ koy def tamit li nga xamanteni moy ay janasa nga xamanteni ku genn aduna fa lañ lay duggal te fort di dekk bo xamanteni dafa am tarikh dekk la bo xamne dekkou diina la fi ñu taxaw firnde la ci waye ñew fekk ay janasa yo xamanteni da nga ñew kasar kasaré ko def lu la ci neex teggul fenn te lool nak ñi nga xamne ñoy kilifa diine ak kilifa aada yi ak ñi nga ki nga xamanteni moy président de la république war na ci wax bu ci waxul nak buñu yaakar ni la xew ke duggu mënul am fi lu ko raw mëna fi am parce que li woor te woor moy ray ñu kessé bañu jeex tak moy tax loolu mëna am waye japp ñu tecc ci kasso bi sax mënu ñoo taxawal ci loolu légui nak li nga xamanteni mom moy mëna nek moy li ñi xaati mënte ak askan wi ñu respecté ko fi bu ngeen xolé bari na ay jeune yo xamni ñi ngi fi ñu formé leen bañu yor seen diplôme waye dañ leen fi ni ñuk ni yak bu nakari dem di jeggani fenen lenen di len dugal fi lolou c'est pas normal likoy prouver mi ngi ni attestation certificat de mi ngi ni taxaw bokku na ca bi nga xamanteni la fi jangoro joju ñuy wax covid-19 nek président de la république wax ni kep ko xamanteni da nga bëgg continuer di liguelo askan wi nang ko def waye nga respecté au moins sen ak sen yelef defuñu ko lan lañu def jël ay doomu adama ay chef de famille ay jigen yo xamni dañu bayyi njabot ay goor yo xam dañu ñew di daan sen doole defuñu kenn len nga ñew duggal len tejj len ñu tok ñetti fan yo xamanteni lekkuñu nanuñu ba tax ñu genn parce que nit bu lekkul day faatu ba nga xamne lañu dem ba amatuñu lek ci lañu joge ñu kolé len ay motif ñu tégal fenn ñu wax ni dañu jalgati yor ta amul yoonu ñu teural len sax ba koy jalgati lolu moy li am ba nga xamanteni lañ jamban mi dem ba ci tribunal du travail ki nga xamne moy atté kako jité da len waxal ni len li ngeen def du deug du yoon kon na ngeen ko di tégg ci suuf waye mel na ni ba légui ba tay ji ñuy wax ak yeen ci la seen procès bi wara nek ñu war ko atté boba ak légui sa buñu ci ki dakk ko ngir lan ay combine ay jaar ci suuf rot fi dug na fi genn na fi fexé len diviser pour mëna am liñu bëgg li nga xamanteni nak
mo ñu gëna ñor moy fi dañu fekk ñu fi nek dañu wax ni buñ leen toxale liñ leen di jox moy gën fop te fiñ leen toxale dinañ def la tuba buñu gënné li fi nek ba paré défarat souf ci bam ni boy bam mel ni ngeen num melon ñu jox leen ko ngeen continuer di bay waye da melni état bi da profito ci lool parce que fiñu romb waxane dañ koy jëmbat non seulement garab yiñ fa jëmbat mënul dox désert kessé ka fek ngelaw li ar ari fune waye dafa melni buñ ci paré sax dañuy jël jox ko aux efforts li tax nak lool ñukoy wax aux efforts bi nga xamni mi ngi tek fitna askan yi suba ak ngone gandige layna mu japp la yobuti awon nga fay ñaar fukk juni ñeen fukk juni téméré juni ba ila wala sax ñu bëgg la ci tejj légui lool fan lañu nek té lool mënul wëy légui gis nga aux efforts bobu nga xam dañ ko jox ki souf ci da melni état sénégal limi wajal moy fi nga xam da doon barab bo xam da jige geej bakane lool ndax te climat bi yeenako gis da melni dafa am ñum koy dencal ñim koy dencal moy ñan borom doole yi nga xamanteni ñom ñoy ño au lieu ñu sarax gumba mais ñu ñew fekk gumba gi limu yor diko fakar ñu mu melni ñun liñu dal ñun wa askal wi dekk fi moy ñun dañu tok ci ay montagne jama ba pare talal suñu loxo di yalwaan lolu dafa wara jeex ta nak amna lo xamni fa lañuy daanela li duuf ci nak yu yep xajando wu ci cinli legi motax li am ba dess moy ki nga xamanteni état daf ko samp muy monsieur ibrahima ndaw di sous préfet de mewan wax deug yalla aw nekkaram ak askan wi jaarul yoon tay jaarul yoon suba ndaxte saabu suñu bot xonge saabu suñu bot xonge bañu yaakar ko pour mu régler suñu problème lan lay wax amul solution nek pour joxe ay solution lolou nak deug du yoon dama yaakar buñ ko fi tege mu wara don ki nga xamanteni bu suñu bot xonge mom moy taxaw régler ko waruñu def luy warul def luy nakari luñuy nakari boy xongal suñu bot waye dafa melni duñu wax ni and na ak ñom waye niñu gis muy doxale ak wa GCO tay nam xal tay nam xal suba waxana li tax wala li tax ñu mëna nek ci jamm ak salam ñun ak wa GCO ñun ak wa ñi nga xamni ñoy autorité.